Voilà, tey dañ am surprise parce que journée mondiale du conte dañ koy fêter chaque 20 mars. Donc mois de mars dafa xaw a riche tuuti parce que journée mondiale yu bëri ci lay am. Il y a la journée mondiale de la poésie, il y a la journée mondiale du conte, il y a la journée mondiale du théâtre, aussi il y a la quinzaine de la francophonie aussi. Donc mois de mars bi dafa bëri ay événements yu mel noonu. Diourbel nag tey journée mondiale du conte bi il y a une compagnie qui est venue proposer un spectacle. Njawar Ndiak Seck moo ànd ak Nadège une comédienne ivoirienne qui est en tournée donc au Sénégal. Donc mu ñëw Diourbel proposer spectacle am parce que voilà à l'occasion de la journée mondiale du conte. Voilà donc muy spectacle bu ñu accueillir ci ak fierté ak contentement vraiment parce que je dirais que dañu sauver la journée mondiale du conte ici à Diourbel, sauver wàlle la journée mondiale de la poésie, sauver wàlle la quinzaine de la francophonie parce que Diourbel narutu woon am activité su dul woon ñoom. Donc je pense que lu mat a saluer la donc alhamdulillah que Diourbel aussi fête na la journée mondiale du conte à travers ce spectacle là que nous venons de voir. Seulement fii dafa am une femme boo xamante ne bii donc jëkkëram moo des ci bateau le Joola. Donc mu di ko jooy di fàttaliku ay bons moments yu ñu passé et tout ça di ko jooy aussi dem gi métti ko et cetera et cetera. Donc c'est ça le booy xool mooy solo histoire bi quoi. Donc Nadège la tudd moo donc ñuy wane ni à chaque fois bateau le Joola la ñuy jooy suñu compatriotes yi nga xamante ne bii dañ des ci bateau le Joola ñoom la ñuy jooy ba ndëgg ni c'est en quelque sorte un hommage aux disparus du bateau le Joola. Et je pense que le message est passé donc nit ñi comprendre nañ ni c'est une occasion de rendre hommage aux disparus du Joola et voilà. Et que vraiment Dakar pleure toujours, Sénégal pleure toujours. Je lance un appel aux artistes, aux acteurs culturels en général parce que acteurs culturels yi fii mooy seen kër, n'est-ce pas? Donc ku xewle dara mën nga ñëw fii def ko fi mais aussi je pense que acteurs culturels yi il faut ñuy demlante di dikkalante sinon bu dara xewee voilà kenn du ko seetaan si mais tey heureusement am nañ un public d'élèves, un public de quelques acteurs culturels, des adultes qui sont là. Donc je pense que taxaw na tane tuuti mais damay lancer appel acteurs culturels yi ñoom seen bopp seen biir musique musiciens danseurs comédiens plasticiens tout le monde que lu mën di xew ci centre culturel bi ñu ñëw dooleel seen moromu artiste. Je pense que c'est important et que dafa am beneen affaire bu ci ne aussi mooy booy dee théâtre kat da ngay seetaan théâtre boo dul seetaan théâtre doo mën a théâtre. boo dee football kat da ngay seetaan football soo nekkee basketteur da ngay seetaan basket soo nekkee musicien da ngay seetaan musique loolu mooy tax nga gis li keneen di def et puis mën a natt sa bopp aussi par rapport ak li keneen di def donc je pense que c'est important mais comédiens yoo xam ne duñ seetaan théâtre man daf may xaw a jaaxal tuuti. Voilà donc comédiens yi bu spectacle théâtre amee dañu war a ñëw seetaan si non seulement pour s'enrichir ñoom seen wàll bopp mais pour dooleel seen moroomu acteur culturel comme ñoom.